hangen in der Karunechna. Au. Assalamu alaikum. Maalaikum salam. Jo. Ah yo sonna si. Ma du koor gi la japp. Ah de gis nga ko de wet rek. Naka wa keur gi. Tana ñi fi. Ba ñi ci jamm. Ñi ci jamm. Naka señ bi. Mu ngi fi jof yesi. Ah kenn neeku fi. Kenn neeku fi way xamna leg ñu ñew. Yesi. Man de señ bi la soxlo won. Legi mu yexi na xamna. Legi mu fekk. Ah oy señ bi mom. Ma sha Allah ñu fekk ko fi jafé na de. Jafé na de gis nga ko de. Naka koor gi nak. Koor gaangi ni. Ah yow koor gi téw na la japp de. Di sax de xolal da kenn dafa newu ma wéx rek mané xaarama dalu ndax may taal ci biir. Aw anu señ bi? Señ bi de genn na sank. Han. Ni yaay cheikh lu ñu def nako fi simbu fi simbam. Simbu. Saga nañu xass nañu lu ne yak nañu. Wa mom dafa ngog ba légui mi ngi ci. Tax neena xëddu. Moy. Té mo jëlon garabu nelo man yé nako ba sonu jogul ma té xëdd bi ni ñi xëdd. Sank mu jog naaj bu tang jeer dima laaj xëdd mané ko nit ñi xëdd nañ mu lu ne mo wax ko fi neena xaar yeek fleur yeek ñep dañuy wor tay ak ragal koor lu ne wax nako fi du sopeku wax ak man boole na sax dama mujjé nopi la ilaha illallah subhanallah ila la lu xew da la jël la ko fekk mu daanu fi yoon ala ya ma fekk fofu dede am na kay sonu rek ko japp sonu do nga ko japp wala man nang ko def ala ya fekk feñu ni ran Bismillah. Ara mo wanta mu may la ndox ndox lan ah luma atanul ndox ah ndox xana gisoo ki numi la eh ki deram tutu ko su doge heure bi da na fay ñaari wer day kafara hmm waw hmm lutax hmm ko bu heure bi ngay dog legi jant so imam asan neena ko wor tan xeddo amoko
dama ni imam assane jangul lolou fenn lan xeud du farata ki lulul ragal koor japp xeud du farata dañ ko sop rek lan motax ñu ni kon sa xeud ben tandarma sax baxna han kon lolou am dan ni nañu yeex xeud tay teela ndogu lolou teggu ko fenn bayu se yefu ñak fayda yi yow xale ya leen wara ye 5 heures du matin ñu préparer nga xëd and ak ñom xaar ba heure julli jot nga jité leen julli sogay teudat wala soy doxé sa sol nga doxé ko mané min bayu se yefu ñak fa nga di xuj sa bëdi man dama fi doon sox farata mais tax nga ma bayiko mënuma fi tok soxna ci jëre jëf ki soppé ko ba légui yow lu toll ni wéru koor mu ci nan day heure bi ñu koy jox ndox muy nan ngeen ko ci bayyi doguma la sa yalla bolé yalla dog waye min né mi période dog muy nan moko té comprimé dog la ki la fa jakk fayda way dama fi bayyi dama bayyi ni dem sama yow amul jom amul ful la sétal ma di rek ni la fa bayyi ci li mu nekké way yow kay c'est pas la kol ko muy xap xapal ni way téel sa bëdi nga may xol ni ané amul bel ful la ko ci yoon dama bayyi dama ko jëm nga ci day yame ñame ko xam nga ni Dakaru neex na waaw